mbokk internet Yaatal Vision dal leen ak jàmm ci xibaar ñu dikk ak yéen ci la gën a fës ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko nag moom mi di président Ousmane Sonko ak nekkam président atum 2024 ndax luy mën a nekk la waaw wala déet laaj la tukkee jëm ci ñi nga xamante ne bi nag ñoo di ay soppeem jëmale ko ci ñi nga xamante ne bi ay cadre lan ca Pastef googale ku ci mel nag El Malick Ndiaye di wax waaw nga xamante ne bi nag kii di Ousmane Sonko moom dafa nekk nag candidat lay doon ba fii mu toll nii tembe nekkam ci kaso bi teewut benn yoon mu nekk nag li nga xamante ne bii moo di candidat jëmale ko ci nag élection yi nga xamante ne moom la ñu dëgmal ku ci mel ni nag Guy Marius Sagna ñi xamle nag ni ñenn ci ñoom ñi ngi xamle ndax mu nekk plan B bu Pastef loolee nag am na ci ñoo xamante ne bii d'accord gun benn yoon ndaxte kat kii di Ousmane Sonko candidat la nekk ba léegi nii ci li nga xamante ni moo di parti boobee di Pastef kon nag amagun plan B wala leneen ñoom nag ki ñu def seen candidat ba tey moo di kii di Ousmane Sonko nga xamante ne bii mi ngi ci loxo yoon ba léegi nii waaye it bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni ministre de l'intérieur defoon na ko fii muy seen parti boobee nag ñoom dañ koo tasar ba mu set wicc amatul waaye ñoom nag ba léegi gëmun ko benn yoon ndax ñu ngi dox nag jëm ci li nga xamante ne bii moo di élection yooyee waaye nag dox ngir seen leader boobee di Ousmane Sonko mën a génn nag delluwaat ci ak njabootam waaye daal di mën a bokk nag ci élection yi nga xamante ne bii moom la ñu dëgmal ci atum 2024 moom Ousmane Sonko.